bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. mbokk yi salaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama sopp ak wóolooku yaakaar ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ tuuba xaadim rasul. di ñaanal ñépp jàmm te di ko sàkku ci yéen. ma ñëw ci benn recette bu gaaw, mooy benn composé boo xam ne bindoon nañ ci léegi. xam naa mbind mi daal di leer bi yu bari ñu boo ko wax na ci ay baati wolof yu leer yoo xam ne ku ne dana ko mën a jëfandikoo man cee faj sa bopp wala man cee faj kenn ku ko soxla woo. muy li ñuy tuddee diwu sesam, mooy saytu sim-sim. diwu sesam day am ci osan yi bari na, dañ koy jaay. li ñuy tuddee libaan zakar muy gommal bi ab saaru gom la, maanaam saaru daakaande la. libaan zakar ñu ngi jóge ci garab, muy njooy bu ci génne ñu di ko tudde cuuraayu libaan zakar. lubaan jëkkër sax moo doonoon tur wi, ndax baax gum baax ci xel, ci ko koy macc day defar xel mi, liy gaaw a naaxu li mel noonu. léegi nag ñi yàlla nattu nga xam ne dañoo taw daf leen a dab, nga xam ne seen waay yàlla yi dafa ndaw, maanaam ku yore awra bu gàtt wala bu tuuti wala bu dellu ngir feebar, nga xam ne feebar la nit ki judduwaalewu ko te mu bëgg koo saafara, te bëgg koo saafara ci loo xam ne du am effet secondaire, du am benn asaar salbiya. day wut diwu sim-sim, mooy diwlu sesam 200 grammes. 200 grammes nag moom ku ne xam na ko, mooy danga koy natt. bu nee litre mooy 1000 grammes, comme litre bu ñu xaaj juróomi xaaj, nga jël benn xaaj ba. nga wut libaan zakar boobu lu tolloog 70 grammes. 70 grammes nga jël diw googu nga sotti ko ci cin wala marnet wala dara lu mën a tàngal, teg ko ci taal, wàññi ko muy tàkk-tàkk bu yem ba mu sens. nga jël libaan zakar boobu sotti ci, bàyyi ko ba mu seey, nga teggi ko xend ko am set. diw googu nga def ko ci biteelu weer, di ko ci foroote bala ngaa tëdd. yàlla sunu borom dana ci def saafara insha allahu taala. kon ku ci bëgg a faju yoon woowu nga ciy fajoo. boo jëlee sa tin wala sa marmet wala sa tàngalukaay, nga sotti ci diw googu, mooy liitar ci diwu sesam bu ñu xaaj juróomi xaaj, nga jël benn xaaj ba tàngal ko ba mu tàng. nga jël libaan sàkkar bi lu tolloog 70 grammes, da nga koy peese sotti ko ci, bàyyi ko ba mu tàng jër nga tegg ko, bàyyi ko mu sedd nga xent ko. yi seeyut yëpp ci donj yi nga dindi ko. diw googu nga def ko ci biteel, di ko ci foroote ak fépp foo bëgg mu màgg ci sa yaram te màggut, nga xam ne ñàkk màgg ga tawata ko waral, maanaam feebar. muy ci góor ñi, muy ci keneen koo xam ne am na ci sa yaram barab boo xam ne dalaa leer na màggut na mu war a màgge. ñu def si mën nañ ko jëfandikoo comme noonu, nga di ko ci foroote. topp ko nag traitement ba fukki fan ba ñaar fukki fan ba weer ba loo man, bu ci tàyyi. waaw subaa suñu borom mën naa wéral feebar booba, tax sa mirut na mu war a mel. loolu lañ nañ ko tekk ci wolof. yeneen xeeti jàngoro yëpp tamit am na ay saafara, ndax yàlla mi wàcce jàngoro yooyu mu wàcce garab yi faj, te garab yi faj la njëkk a bind ci tawat yi dal nit ñi. kon amul benn tawat bu amul garab. ñu wax ko waxaat ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jàngoro, bépp feebar, bépp maladie bu am ci kaw suuf, yàlla wàcce na garab ga koy faj. ñu jàng ko ak ñàkk ko jàng moo fi nekk. amul feebar tamit bu dul wér. feebar yépp tamit sunu borom moo ko dogal di ko tege ngir nattoo ko nit ki.
ndax baraana ni ki feebar bu ko dal boo xam ne li tax yàlla teg ko xaj na yéene na ko aw yiw, xaj na yéene na ko ak njëgal ëllëg, xaj na yéene na ko aljana ëllëg, te nit ki mënut a jëf lu ko may mu teg ko feebar bi. kon nit su ko feebar dalee na muñ te sant yàlla te dem faju ji. yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam yàlla sunu boroom du teg benn jaam feebar ak bu mu mën di doon ba ci ak dig guy jam nit lu dul ne yàlla da cay sippi ay ñaawteefam di ko jéggal ay bàkkaaram waaye di ko bindal tuyaaba. kon lu dal nit ki ànd ak muy muñ tey faju na ci sant yàlla ndax mënoon naa gën a metti. kon nit bu ko dara dal ba tax mu ñàkk yaakaar wala mu xàddi, yàlla mooy dundal mooy rey. xalaxal mawta wal xayaata li yabluukumu ayyukumu ahsanu xamalan te fasbir sabran jamila. feebar bu la mën a dal rek na nga jiital ak muñ te nga dem faju ji te xam ne yàlla yërëm laa tax mu teg la feebar bi. nit mooy tege dara ngir mettital, mais yàlla du la teg dara ngir dalay lu mu lay teg rek daf la koy teg ngir nattu la, ngir mën laa def ay yiw, ngir mën laa jéggal tax mu teg la natt yooyu. te natt bu la mën a dal bu mu la tax a ñi wala nga ñàkk yaakaar, ndax yàlla teg na keneen lu ko fuuf. nit yàlla teg na ko ngumba mu ñàkk a gis, te ñay gis taxut maanaam deful lu gën yàlla jox leen ñuy gis. nit bëtam day wànneen wala bëtam di metti, am na koo xam ne gisut, te ka gisut jëfoo leen lu tax loo ko gënee ba tax yàlla teg ko ak ngumba. nga gis ko amee loxo bi metti, gis koo xam ne amul loxo, dafa judd rek amul loxo te deful leen lu tax yàlla teg ko bu ñàkk loxo. kon yow mi yàlla jox loxo muy metti santal yàlla, ndax am na koo tane am na koo xam ne mu amuti loxo. nga gis ko ay tànkam di metti na dama faju ca sant yàlla, ndax am na koo xam ne doxut ba mu juddoo ba tey doxut, te ñàkk doxam googu defoo dara loo ko gënee lu waral yàlla def la yow ngay dox amee tànk yu metti te kee doxut. gis ko amee biir bi metti, gis koo xam ne moom daa tëdd mënti nga benn cër. kon feebar bu la dal am na ko la gën a metti, te la gën a metti la nag yow gëneewu ko leen nag, yàlla la neex rek. gis koo xam ne yemul ci feebar, daa feebar rek waaye yemul ci feebar bi moom amul lu mu fajoo far benn, teew am loo fajoo xalal aqal. kon feebar bu la mën a dal wala natt bu la mën a dal am na ku la gën a mettile junni yoon te yàllaa ko def, te gëneewu ko leen nag lu tax yàlla teg mu gën laa mettile ba noppi teg la yow lu yem. feebar bu mu mën di doon bu la dal rek boo gesoo gis ko la gën a mettile, te ka la gën a mettile nit la comme yow, te sunu borom moo def loolu lépp nag te gënewu ko leen lu tax yàlla teg ko mu gën a metti yow mu teg la lu yem. kon jaam bi su feebaree li jiitu mooy mu muñ moom noppi dem faju ji wut ay, ndax xam ne yàlla ci yërmandeem sàkk na garab yi koy faj, na dem gëstu ji ko. feebar boobu dal yàlla daf koo teg ngir natt ko waaye tegu ko ngir ne da koo të wala da ca bëgg a jaaree ci moom, déedéet. tawat yi dal nit ñi benn bu ci yàlla yi teg nit ngir bëgg koo rey amut. yàlla mën na laa rey saa ngay feebar. yàlla ragalul kenn ba di la dabu ci ay feebar, ragalul kenn ba di la dabu ci ay natt. ku mu bëgg a rey wala mu bëgg laa teg coono mën na la koo teg sans condition. kon feebar yeeg jafe-jafe yëpp natt yi suñu borom teg la ngir doyadu doomu aadama, ndax wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kasiir. lu leen dal yéen a ko teg seen bopp waaye teewut nag ma baal leen lu bari. kon jaam bi lu ko dara da koy sippil ay ñaawteef, da koy sippil xaj na mënoon naa gàtt fan yàlla teg ko feebar mu weeree feebar day gis ko xam day feebar ay juróomi at ay fukki at te mën naa bu feebartoon dee na bu yàgg. waaw gis ko xam feebar bi mu feebar man day aar ñeneen ci njabootam, yàlla bëgg na mu gudd fan, ay njabootam gudd fan, ay waajuram gudd fan, mu teg ko feebar ngir loolu. kon nit ki yàlla dafa sew ay mbir, kon lu la dal rek dellul ci yàlla. waaw nit a ngi jàmbat bët buy metti, nit a ngi jàmbat bopp buy metti, nit a ngi jàmbat tànk yu metti, nit a ngi jàmbat ndigg luy metti, nit a ngi jàmbat biir buy metti, nit a ngi jàmbat feebaru xol, ñii di jàmbat feebaru rein, ñii di jàmbat feebaru res, ñii di jàmbat feebaru xol. yooyu yëpp nit da gis ko xam benn la ci jàmbat, gis ko boole yëpp nag moom. waaw gis ko xam ne ba mu juddoo ba ni mu faatoo wérut. waaw te gën a woo ko lenn lu tax yàlla teg ko wéra di googu. kon loola daal rek gestu sa ginnaaw nga xool yow ñi nga tane, loolu dana tax nga mën a muñ, dana tax nga mën a sant yàlla, dana tax nga mën a jëfandikoo sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dem faju ci gàncax yi. ndax nit ki ginnaaw bu wàkkiloo ci yàlla xam ne yàllaay def lépp nag daa war a topp sunna, mooy dem faju ji lu ci nekk mu teg ko ci xam-xam ak xel. a tawakkul xaali wal iktisaabu sunnati
fa man da'ahu an xaali fa laa yad'u an sunnati wakiilu ci yàlla biir ak biti mooy xaal bi ne sama biir xol loolu xam ne ñu bari àgguñ fa waaye nag koo xam ne àggoo ci niveau boobu ba mën a delloo lépp ci yàlla tamit bul fi bàyyi sunna si mooy del fàggandiku boo tawatee wutal garab gu la faj waaw waxadara fi aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lisaa'iliin mooy yëpp yàlla def na ko ci kaw suuf yi disponible yëpp yi jariñ doomu aadama ak di ko faj jàngoro yëpp mën a wér jàngoro yëpp mën na wér ci lu dul garab mën naa wér tamit ci garab waaye yàlla moom tegul nit ki feebar ngir jàpp ne bu ko tegul feebar bii du ko mën a rey de loolu nit ay foog loolu feebar yi nga dégg ñu ne rey na nit ñi yëpp dal na nit tëddeewul feebar yi nga dégg ne rey na nit yëpp nit dee na ci lu dul feebar yooyu kon feebar sabab la bi la sabab bi dalee nga war a wuti beneen sabab bu koy faj kon jàngoro yëpp mën a wér ñu ngi ñaan yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmm te defal leen ko faj aajo yi faj ràggi xol yi faj ràggi yaram yi may ñu fan gudd ak wér may ñu fekkeeku tal xiirtal ñu ci lépp luy tax nit ki jaam mën a jaamu yàlla xiirtal ñu ci lépp lu baax xiirtal ñu ci ak jariñante xiirtal ñu ci ak njub waaye xiirtal ñu ci fonk diine ak jëfandikoo diine waaye xiirtal ñu ci lépp luy tax adduna jag waaye tamit lépp luy tax alaaxira jag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu